الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زكنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ku nekk ñu ngi leen nuyoo maanaam fi leen daan nuyoo ci barabu tedd bi muy kër Serigne Touba waaye ñu ngi leen di nuyu ci waxtu tedd wi nga xam ne mooy waxtu salaatu tarawih wala naafila mais rawatina naafila alquranu karim mais ñu ngi leen di nuyoo tamit ci weeru tedd wi ci weeru koor yi ñu ne nga xam ne mooy gën ji weer waaye guddi gu gën ci guddi tamit ci guddi dañ koy dàkk rawatina fukki fan yu mujj yi kon niñ koy waxee rek ñi ngi dogal ngant mbooleem fóori ju yaru boo xam ne bu déggee baatu arab bu dëng maanaam amu mën a xam ne kii wax jum na waaye boobaa ci ay tegginam dina ko may moo xam ne kii wax yéeneem rek lay waxee waaye xam-xam ba amu fa waaye kon ñi ngi ci jégalu baax kon ñu xam ne rek waxtaan yi jàll ak yiñ toll ak yi ñëw yëpp lépp lu ci nuru lu jub rek nañ ko delloo suñu borom lu ci nuru lu dëngit loo xam ne borom xam-xam dégg na ko wala seeraan ko ba yëg ne lii ak ndëngate la ñu ngi koy jégalu fa mu nekk di ko xamal ne ko kii wax yéene rek lay waxee waaye du xam-xam kon tey nag ñu bëgg a ubbi buntu boo xam ne buntu yaakaar yàlla maanaam wakkilu si yàlla nga xam ne seen mbir yëpp a nga delloo ko suñu borom kon 15 minutes yi ñu am wala 20 minutes yi ñu am ñu bëgg ko tënk ci loolu ci ayatul quran en même temps wax ci hadisu nabawi sallallahu alayhi wa sallam kon buntu bi wax ci yaakaar yàlla dañ ci njëkkee aaya bi nekk suratu Xaafiri mooy aaya 44 ak aaya 45 baala a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad fa waqaahu llahu sayyi'aati ma makaru lam cee teg wa xaaqa bi aali firawna suul azab sun borom nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen ne man sama mbir yëpp jooyal naa ko jëmale ko ci sun borom ndax yàlla kat gis na jaamam yi gumbawul ni ko ñun wala fi waxee maanaam gëmmentuwul ndax ku dul nelaw jàpp na doo gëmmentu wala ku dul gëmmentu jàpp na doo nelaw kon mooy ni kaw alxuraan wax laa taxuzu sinatu wala nawm moo la moo ne inna allaha basirun bil ibad suma yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaam yàlla yi wax leen ne man daal sama mbir jooyal naa ko jox ko suñu borom yéen kin yaakaar tey ëllëg boo xoolee ne xasida gii dama xajaabatu ban xasida la xasida bu fawwidu amri ilallah way na si xasida bu ma jumalee sax xasida yim wax ne si la aaroo ci bi muy dem ci géej gi xasida yooyu si la bokk mais lu mën a xew rek li ci am solo rek mooy ñu xam maanaam yi muy wa fawwidu amri ilallah mooy jooyal naa say mbir delloo ko suñu borom lu ñëw lu neex te fekk ma bëggoon ko ma sant ci yàlla xam ne nii laa ko bëggee woon waaye lu ñëw xam ne wuute naag amaana na ma ko bëggee woon ma jooyal ko suñu borom xam ne yàlla moom maanaam ku bëggub jaamam la waaye tamit ku maanaam du delloo njortu jaam te incha allah wax yi ci kanam dina gën a leeral loolu waaye lu mu ci teg mu ne ko la heure boo jooylee say mbir delloo ko ci suñu borom yàlla dina la aar dina la fegal aw ñaawteefu ñi nga xam ne dañuy jël ay pexe di ko jëmale si yow kon képp ko kon aaro gi gën a wóor ci aaro yi mooy nga jël seen mbir yëpp jox ko suñu borom yi nga boo xoolee ne sëriñ bi mi ngi koy wax ci Jazbul Xuloob bi muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jugee Makka di dem Madinatu Munawwara ak la xewoon sa xuntuma bañ koy seet ak ñu dem ba tiim ko mënuñu koy gis fekka aaruk suñu borom moo fa am moom la sëriñ bi naan bi an kabatina sajat ma hamamin asbatan xawoon bi xat satar zatahi ma ko zulami lu mu jotee wal kaafiruuna xad ataw wa atharal ma'i xafaw wa minu shay'an lam yaraw wa rajo bil alami
kon lu mu ca teg wa wazu tasatturi maal atiqil akbari ci fan mu ne fil xaari bara fil xaari mara nazari wa ma raw min harimi waaye li ma ñor ba tax ma andi bayti jës bu yooyu muy bii ma ci wàcce rek muy himal afisi maanihi yooni anil madafii li kulli abdin xaasin yi yellu ba xeeru xormi Sëñ Tuubaa nee na kaaraange sunu borom moo gën a wóor nga jël ay kënu wala ay char de combat maanaam ci niñ ko mën a xamee ñun ngay jël ay char de combat di ko aaru ñu xam ne diw mi kenn am na char de combat ko nañ ko wattu waaw ndax loo am char de combat am nañu lépp char de combat te bombardé na leen jàpp naa ne tey déggoon na fi ku daan wax Saddam Hussein déggoon na fi ku daan wax Khadafi déggoon na fi ku daan wax maanaam En Laden ñun ñëpp ku ci nekk amoon nga ay matériel adduna ba daan dal ci kaw noonu wala daan def la nga bëgg a def waaye jàpp naa ne ba sax faatu ñëwee jàpp naa ne kënu ya nga dencoon mu bëgg laa aar jàpp naa mën na loola dara moo tax sëñ bi ne imal afisi maani yooni anil madafi waaye li kulli abdul xaas yi yéen lu ba xayrul xormi nee na kaaraange sunu borom moo gën a wóor ci ay kënu waaye nag loolu kan la ko yàlla di defal mu ne li kulli abdin xaas yi bépp jaam boo xam ne dafa ragal yàlla kon ragal yàlla kon mooy base bi képp koo xam ne bëgg nga say mbir heure bu dëgëree rek yàlla ñëw intervenir base bi wala fondement bi moo may ragal yàlla say mbir incha allah kon yaakaar yàlla maanaam jaam bi waru di ñaaw njort ci boroomam maanaam waru di ñaaw njort ci boppam ci diggante ak boroomam moo tax ñu jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu amu ne an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala allahu taala fii maanaam azza wa jal maanaam qaala allahu taala rek buñ ko waxee ci wàllu hadis te nekkul alquran mooy jàppal ne maanaam hadisul xursi dañ ne la moo ko alquran moo ko ëpp doole maanaam bu doon lu ñuy peese alquran da ko ëpp doole yëpp ci yàlla la jógee mais alquran da ko ëpp doole mais nekkul waxe yonent bi mais yonent bi moo koy nettali ci aw làmmiñam bu dee alquran nag moom maanaam mubaasaratan suñu borom mooy jël aaya bi jox ko Jibril nekk joxal ma ko sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la hadiisul xudsi wuuteeg alquran moo tax bu ne laa qaala Allaahu taala rek nga dégg la ca teg te nekkul alquran jàppal ne maanaam hadiisul xudsi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana maanaam yàlla nee na ci hadiisul xudsi ana inda zanna abdi bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na maa ngi nekk ci fi ma jàmbi jortu ci man rek fi jàmbi teg ak jortam ci man fu yaakaaree ne tey ji mbir mi dana baax dina fa wàcc ak mbaax waaye tey bu yaakaaree ne tamit yàlla tey ji du ko jàppale tamit maanaam yàlla da koy topp ci li mu njort moo tax mu ne wa ana maahu haysu yazkuruni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla moo ne man maa ngi ànd ak jàmbi fu ma tuddee rek fu ma tuddee te tudd gi di dëgg ci moom waaw tudd gi dëgg ci moom liñ ci jublu mooy maanaam nga nekk ci caaxaan doo xool yàlla comme ni yéefari waxee di yéefari daan def maanaam heure bun yéegee seen gaal maanaam bu nekkee ci jéeri ji dañuy weddi yàlla waaye ku ci daan yéeg gaal wala boto bu oto gi dem bay suux rek nga tàmbalee ne yàlla doo nga fi nekk booba yàlla moom mën naa bañ a intervenir kon intervenir gi tax ñuy wax maanaam day fekk ne tamit foo toll a nga jël si mbir yow ko yàlla waaw léegi nag lii nag mu ne wax yonent bi la sallallahu alayhi wasallam mu ne moom may waat mu ne wallahi allahu afrahu bi tawbatin indi min ahadikum yajid dalalatu bil falati nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dina wuññi tiisib jaam wala njàqare jaam ci kenn si yéen ci fu mu demee ba sànku ba ñàkk pex rek bu dee ne yaakaar yàlla ko dëgg la ci moom rek yàlla chaque jour dina intervenir moo tax mu ne wa man taqarraba maanaam hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ba tey mu ne wa man taqarraba ilayya sibran taqarrabtu ilayhi ziraan yàlla nee na maanaam ci hadiisu xursi bu yonent bi wax nee na yàlla nee na ci hadiisu xursi boobu ne képp koo xam ne seqi nga jéego sibre mooy pas maanaam nii pas nee na yàlla seqi jéego maanaam
maanaam ni ñu koy wax di waaye maanaam ziraan mooy maanaam li gàtt ci gàttal ni nga ko mën a misaale tey boo siqee jéego tey lu tey ni 1 pas jàppal ne yàlla dina siqi jéego jëm si yow maanaam lu tey ni 1 mètre ku ne xam ne nag 1 mètre moom mu ëpp 1 pas waaw mu ne wa man taqarraba ilayya ziraan taqarrabtu ilayhi baan képp koo xam ne seqi ngi jéego lu toy ni 1 mètre jëm ci suñu borom yàlla seqi jéego moom it jëm si yow lu toy ni jéego mu mat sax te xam ne jéego yàlla wuute naag maanaam sunu jéego yi ñun. moo tax mu ne wa ida aqbala ilayya yamsi aqbaltu ilayhi maanaam oxar maanaam wilo ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla nee na ci xadisu xusi boobu képp koo xam ne dëgmal nga jëm si man nag xam nga fële daanee la ku doon dox jëm si baa waaye nag ku jël si mbir yëpp nag dëgmal ci man yàlla nee na man ma waaxu maanaam waxin la xam nga ne yàlla moom fu muy waax nekkam ñu ñooy waaxu bu tàng ñu ne diw de ay waaxam dafa tàng kon saktuma la yàlla kon bu nee waaxum kon bul xam kon ci gàttal rek yàlla nee na képp ku waaxu jëm ci man maanaam képp ku dox nag jëm ci man nag carrément te amoo dara loo ko booleel maanaam incha allah ama waaxu jëm si yow. moo tax ma ne muttafaqun alayhi nee na hadis boobu dañu dëppoo la maanaam boo déggee ñu ne muttafaqun alayhi hadis da ci bëri loo xam ne nee na laan wér nag wérul moo tax ñaareel daa bokk ci li koy wér ñu ne Bukhari soro na ko wala Tirmisi wala gaa yooyu nga xam ne def nañ seen dund ci jéem a lijjanti hadis yu wér yi wérul yàlla yàlla fayal ñu leen. mu ne ba tey jëlee nañ ci Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma annahu sami'a nabi sallallahu alayhi wa sallam qabla mawtihi bi salaasati ayyaam yaqul laa yamuutanna ahadukum illaa wa yuhsinu zanna billah maanaam Jaabir moom nee na dégg na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jiitu 3 jours avant faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 3 jours avant yonent bi di faatu dégg na ci lam yonent bi ne bu kenn si yéen bu mu faatu yóbbaale ñaaw njort ci yàlla maanaam ku nekk na nga am yaakaar ne yow bu kenn doon dugg àjjana jàppal ne yow la waaye tamit noonu lañ bëggee tamit maanaam da ngaa war a calculer si bopp bu kenn doon dugg safara tamit jàppal ne yow la mooy lii maanaam loolu ñu wax ne hadis la wala ak lu mën a xaw rek maanaam am na solo muy maanaam lim ne li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maanaam waajal leen seen àdduna ba mel ni dootul leen fi jóg waaye préparé leen seen alaxira ba mel ni suba ngeen ni faatu ndax démb rek maa ngi koy wax ci fii ñuy defee xiyaamu leeli comme si ñun ku mu leeroon ne suba ngeen faatu moom jàpp naa ne bëccëgu tey danga koy woor guddi tey danga koy fanaani naafila ngir xam nga la nar fekk waaw. kon fi ñu jeexale rek mooy hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne waat maanaam jëlee na si Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne dégg naa si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yaa ibna Adam mu ne yàlla ma waxaat ba tey ci hadisul xursi boobu ma doon wax yaa ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani xafartu lak ala ma kaana minka wala ubali yàlla nee na yow doomu Adama heure boo ma woowee te yaakaar ma ci woo gi nee na dinaa la jéggal say bàkkaar te mboolem loo defoon dootuma ko faale kon nag jàpp naa ne ndegam doomu aadama moom mooy li ma wax rek mooy wax jékki-jékki daan ne la mboolem loo defoon jéggal naa la ko te faaleetuma ko tey nga gëm ko kon sakromal ak sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan ne ba tey yàlla mi ngi wax ci hadisu xursi boobu ba tey ne yaa ibna Adam lii nag li ñu jublu wax rek da ngay dégg ci maanaam mi ne doomu aadama warta ñàkk yaakaar ak lu mu bàkkaar ba rëy te wax yii di ñëw dina ko gën a leeral mu ne yaa ibna Adam law balaghtu zunubika anaana samaa'i summa astaghfartani ghafartu lak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla mi ngi wax ci hadiisu xursi boobu ne yow doomu aadama bi donte say bàkkaar tooyoon na ni bëti asamaan yi bëti asamaanam maanaam comme buy taw moom kenn xamul ñaata toqi ndox mooy wàcc moom daanaka météo mi ci am xam-xam sax boo xoolee ne day nattal la rek waaye boo xoolee ne mënuñu laa calculer ne maanaam ñaata bët mooy génne ndox ñaata bët mooy xelli ndox ci kaw asamaan dina la rek nangami millimètre nangami nangam loolu seen xam-xam la bu ñu nattale waaye nag amaa ñaata bën tey boo ko doon wax joo gàtt rek ñaata bën moom mooy sotti ndox ci kaw asamaan ji kenn mënu la ko wax léegi nag comme bari waaye boobu mu bari
yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla nee na ci hadiisu xudsi donte say bàkkaar tooy na ni bëti asamaan yi nee na te nga jéggalu ma nee na te jéggalu gi di dëgg bu soobee yàlla dinaa la jéggal moo tax su ma astaghfirni xafartu lak moo tax mu ne ba tey moom yàlla ne waat ci hadiisu xudsi boobu innaka law ataytani bi xuraabil ardi xataaya summa laqitani laa tushrik bi shay'an la ataytuka bi xuraabiha maghfiratan rawahu Tirmizi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla wax na ci hadiisu xudsi boobu ne donte say bàkkaar wala maanaam boo ma andiloon ci ay ñaawteef te mooy ay bàkkaar rek lu toy ni pepp suuf yi xam nga pepp suuf yi wax dëgg yàlla kenn xamul ñaata la waaye bari googu mu bari nag mais ci biir bàkkaar yooyu laa tushrik bi shay'an andiwaale woo ci benn bokkaale sunu borom yàlla nee na dinaa la jéggal lu toy ni pepp suuf yooyu noonu maanaam dinaa la jox lu toy ni pepp suuf maanaam ni nga ko waxee lu toy ni li nga ma tooñ ci ay pepp suuf dinaa la ko joxal lu toy ni ci ay pepp suuf ci ak njéggal sunu borom rawatina nag guddi yi ñu tolloo nga xam ne itqu mina naar la dañ ci bàyyi xel bu baax fukki fan yu mujj yi kon day man ni foofu la ñuy wàcce kàddu yi rek maanaam min doon wax tey rek maanaam jubluwaay bi rek mooy doomu aadama bi bu mu def bàkkaar ba tax mu jàpp ne maanaam suñu borom dootu ko jéggal dégg nga lim mujje bàkkaar boo mën a def te bokkaale yàlla andu si lu loola rëy bu jéggalu nga dee dëgg rek maanaam yàlla mën na la jéggal njéggal nag ni ko sëriñ bu mag bi di wax ci maanaam Jawharu Nafis te muy Laxdari bi ñu xam nga xam ne sëñ waa dama ko way waaye lam ci wax rek mooy ci gàttal mooy maanaam sarti tuum moom ñu ñoo xam nañ ko bokk na ci mooy nga rëccu bokk na ci nga bàyyi ko ca sensé bokk na ci nga yéene tamit ne li de sama dund dootuma ko def ni ñu koy misaale nag misaal ma gaaw mooy tey nga jéggi ci xalu safara tey boo jéggi ci xalu safara lu mu gaaw fi ne li muy gaaw booy tegaat tànk mu doo ko tegaat foofu waaw loolu leen bëgg maanu tuub noonu leen bëggu mel waaye jéggalu tey bu subaa nga delluwaat loolu taxu ñu ak njéggalu xam naa summa salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajmain ñoo xam ne rek lu ci jub ñoo xam ne yàlla la lu ci dëngin ñoo xam ne ki ko doon wax xam-xam bi moo des waaye yéene ji matale na lu bari. alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqal musalli